moytu ak bokkaale yàlla subhaanahu wa taala. daa war a bokk ci programme yi imaam yi mooy ñuy waytandikuloo nit ñi bokkaale yàlla di leen ko leeral, ndax ñu bëree bëri nañ dégg ak bokkaale yàlla xam nañ ne lu jaaduwut la, waaye nag dañ ko dul xam dëgg-dëgg na mu doone. loolu moo tax daa war a bëri ci njàngale yi imaam yi, daa war a bëri ci njàngale yi borom xam-xam yi di leeral doomi aadama yi li nga xam ne si moo di ak bokkaale yàlla. ndax bu doon beneen maladie boo xam ne bu doy waar la, saa yu nekk da nga koy dégg ñu koy wax ci rajo yi di ko moytuloo nit ñi, saa yu nekk di ko dégg ci barab yu bëree bëri ba doomi aadama yi dañuy xam ne lii kat lu doy waar la, lu dangereux la loo xam ne dañ ko war a moytu. bokkaale yàlla noonu la mel, amul jenn jamono joo xam ne dañ naan dañ koo fàttali démb kon waruñu koo fàttali tey, déedéet dañ ko war di fàttali waxtu nekk, ndax saa yu doomu aadama faatuwaalee bokkaale yàlla du dem ajana, te loolu daa war a leer ci boppi doomi aadama yi. yàlla ci alxuraan nee na képp ku ma bokkaale man araamal naa ci yow ajana, te fa ngay dëkk mooy sawara, te doo am kenn ku la taxawu mbaa ku la dimbale. sëñ Assane Salam bari waa na koo xam ni faatu na ba nekk ci biir bàmmeel, ñu nekk ci mbugal, te la ko yóbbee du dara lu dul ameel nit bor waaw. sëñ Assane Salam dafa mas a tukki ci dëkk, ñëw ni ana diw, ñu ne ko diw de faatu na, mu ne xam naa ne faatu na ba mu faatoo léegi fanweeri at la, waaye duggagul àjjana. daal di woon diw de ameeloon na ku mu doon cuubal fukki dërëm ak juróom ca cene ba gaar. ñu yónnee laaj ndaw sa ni ay la yowén de diw de cuubloo woon na ma ba ma ko cuubalee mu fay ba mu des fukk ak juróom. sëñ Assane Salam ni kooku looloo ko tey dugg àjjana. laa ilaaha illallah. ban ko fayee fukki ak juróom ci suba sa la ni dugg na àjjana. laa ilaaha illallah. am na koo xam ni it dafa loolu mën maa ko Kébémer la xewoon. Kébémer. du ma tudd turu kooka ndax war na. waaye sëñ Assane Salam dafa ñëw jógee Ndand. jëm Louga ba tolloog foofu dal ni sëfëram na nga droité sëfër bi droité mu yónni ko ni ko dama la wala borom bitig bële mu woo ko mu ñëw mu ne ko yow de yaa ngi def bàkkaar boo xam ni ceeni sawara yaa ngi ni ñu jéng sa tànk. waa ji ne ko man nu may demee sawara te nekk taalibe bi sëñ Tuubaa mu ne ko li nga def sëñ Tuubaa digal lu ko. daal ko am na soxna soo xam ni jëkkëram dafa ñàkk. waxtu wu diggante 1h jotee jëm 2h naaj wi tàng kenn du génn bu ñëwee nga jaxasoog moom jox ko kilo ceeb ak ñaar fukki dërëm. moo tax sa jéngi sawara yaa ngi nii. waa ji ni groupe bëti oom yi ci suuf ni ko Salaam nu may def mu ne ko boo ko mënee bàyyi. te dootoo ko defati. mën naa laa wax loxo boo ko defee yàlla jéggal la ko. ba mu ko waxee ba mu ko defee yàlla jéggal ko. ba mu ko waxee kooko dem def loolu xaw ma ba xam bàyyi na ko wala bàyyiwu ko waaye loolu moom lu wér la lu leer. te bariwaa na fi ñoo xam ne ay nitu yàlla yu réer. am na ku ñuy wax Alaaji Ibu Saaxo mi ngay dégg. muy taalibu Seydi Alhaaji Malick. Alaaji Ibu Saaxo. Alaaji Ibu Saaxo di bàyyiwu Abib Saaxo. sunu xarit sunu wëllëre. Alaaji Abib Saaxo. salaatu tasbih googu nga xam ne da koy def ca ngeexoox. Alaaji Ibu Saaxo moomu sëñ Assane Salam wax na ni njënd ya ko suñu borom defal ci àjjana. dara may ko lu dul salaatu tasbih googu mu daan def ak lim daan waar nit ñi di leen delloo ci yàlla. am na ku ñuy wax sëñ Njugaloo. sëñ Njugaloo. taalibu Seydi Alhaaji Malick la. ma nga ñu denc ca Tiwaawan ci armeeli Xalxuus. sëñ Njugaloo sëñ Assane Salam nee na ku ko ziyaare yooru altine mel na nga ko jox yonent bi sallallahu alayhi wa sallam loxo. silmaxa la woon te daan nas puso. boo demee ci laayeen yi nag. boo gisee ma gën leen respecté jox leen cër. mooy boo fa demee danga fay fekk ku ñuy wax tafsir Ndika Wàdd. fekk fa tafsir Abdourahman Diallo. fekk fa ku ñuy wax maam Salaatullahi. bokkoon ci njabootu Seydina Limaam. nga fekk fa ku ñuy wax Serigne Modou Mbuub xaarixu. nga fekk fa ku ñuy wax Serigne Mamoun Jaxate. dëkk ca Ngaaxam. Serif aussi nu lay xolam sedd na. Serigne Mamoun Jaxate moomu. keroog bi Seydina Limaamu di wàcc liggéey. dafa fekk Seydina Isaa demoon gana ji ko.
bi Seydina Isa demee gane ji ko ci fajar gi kenn ku ci ne ci ñoom gént lam gént ban xëyee suba ca 10 heures ca waxtu yu midi lañ ñëw ni leen Seydina Limaamu wàcc di liggéey. Seydina Isa ruuxullaahi moomu di doomi Seydina Limaamu di ab taawam sëñ Asan Salaam nee na ca xaswatu Badrin la ko xame moog sëñ Fàllu Mbàkke ca Badar. macha allah. nga xam ni kon yàlla lim def ci Sénégal yéen génération ndaw ñii war ngeen a gën a royaat ci ñooñu gën a jàngat ci ñoom ndax Sénégal manqué le wul dara. Sëriñ Moodu Mbuub Xaarixu moom wax na ni 1927 bi sëñ Tuubaa wàccee liggéey malaaka yi ñoo ko jëlee Ndakaaru indi ko mu ñëw fekke rab bi ba mu ñëwee ñaari ngeer a fa nekkoon ñaari ngeer gu féete ponk ak ngeer gu féete sow genn ngeer gi groupe malaayka nekk fa di jàng xasida genn ngeer gi féete sow groupe malaayka nekk fa di jàng xasida te taalibu Seydina Limaamu tafsir Ndika Wàdd Seydina Asan Salaam wax na ne ku siyaare ji bàmmeelam yàlla defal la yool jàmm yàlla at yu bari maam Salaatullaay nekkoon ci njabootu Seydina Limaamu moom it ku siyaare ci bàmmeelam wax nañ defal nañ jàmm yàlla fukki at ak juróom bu man te bàkkaar boobu yëpp woon suñu borom jëkk. bismillahi rahmaani rahim alhamdulilah mbokki salaamaaleykum wa rahmatullah ñu ngi leen nuyu baax di leen ziar di ñaan yàlla defal jàmm te defal leen ko di ñaan yàlla defal sutura teraanga àdduna ak àllaaxira di ñëw di indi ay leeral ci kàddu gi góor gi yëkkati moo jëlee ko ci sëñ Asan Salaam yàlla na ko yàlla yërëm te jéggal ko ay njuumteel mooy lu jëm ci wàllum kumpa daanaka ci lay addu ne góor googee da cee addu woon di wax kii mu ngi àjjana kii neew fa lii moo ko teree dugg ak leewa tax duggul ba mu defee li dugg na mbirum kumpa moom wax dëgg fa nit xamu ko loolu yàllaa ko xam xayb laa yaalamuhu illaa hu yàlla rek a xam kumpa waaw même yonent bi sax xamul kumpa li nekkoon kumpa yàllaa koy xamal lim ko ci bëgg a xamal waaw ak lim ko ci war a xamal bu dul loolu xamul kumpa kon nag loolu duñ ci tàdd ndax ñëpp xam nañ ko ñaareel bi première chose njuumte mooy diw duggagul àjjana bal sax àjjana moom ñi faatu à l'heure actuelle te àdduna tukkeegul ñëpp a ngi barzaq xayaat barzaq yéen la ñuy dund waaye kenn nekkagul àjjana kenn duggagul biir àjjana balaa ñu faa dugg rek dañoo war buftu ba yàlla atte jaami ci bisu taxawaay ba ñiy dugg yàlla nañ ci bokk ñi bañ a dugg yàlla nañ ci yàlla musal ci ñi bañ a dugg àjjana yàlla nañ yàlla boole ci ñuy dugg àjjana kon loolu njuumte la ne diw mu ngi àjjana kenn dugg barzaq nag li fa nit di fa nekkee ak ni mu fay nekkee moom wax dëgg fa yàlla nit ki mën na am njottum rafet ne kii de moom jaamu yàlla ne woon ku baax la woon ñaanal ko ne yàlla na ko yàlla yaatal bàmmeelam leeral ko yu mel noonu njot nañ ci moom yàlla jéggal ko mais dogu ni diw mu ngi àjjana diw nekkul àjjana loolu moom wallahi ku la ko wax ku dul yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxul lu am ak ku mënti doon ci kaw suuf ku la ko mënti wax di la jox xibaar ci biir bàmmeel naan lii moo fay xew jëleewu ko ci yonent bi mu nekk lu authentique waxu loolu am boo déggee muy wax fattal say nopp soo amee ay tànk dawal boo ko fa xam ne dalay nax te dalay sànq ndax ku lay wax loo xam ne moom amu ci xabaar du la wax lu wér tey jii man ma toog fii rek romb benn kër di wax li ne ci biir kër gi te waa kër ga waxuñ ma ko man damaa dëgër fit rek mais li may wax tegul fenn léegi nag ci mbir moomee li war a xew ci bàmmeel yonent bi leeral nañ ko nit ki liñ koy laaj bu tonte fu mu jëm bu ñàkkee tonte fu mu jëm say jëf nan la nga fay ñëwee naka la julli di nekkee sa bopp naka la koor di nekkee sa ndeyjoor ak sa càmmoñ sarax ak jëf ju baax ak dox mbokk yooyu nekk ci tànk yeeg yooyu yonent bi xabaar nañu lépp bawul dara lu ñu war a dundee ci biir bàmmeel ci ku texe yonent bi sallallahu alayhi wasallam nettal nañ ko ku texee di nettal nañ ko kon nag loolu nekkatul problème ci jullit ñi yaakaar naa loolu war nañ ko mën a doyloo mais kantaana di indi leneen naan kii lii moo ko teree dugg àjjana loolu moom du wax ju taxaw njuumte la goo xam ne góor gi def na ko bu dee sëñ Asan Salaam tam loolu njuumte la waaw nit ñi nag des fois yenn kumpa yi ñuy wax ñiy faral di jëflante ay jinne ñoo koy def du ma ne nag moom day jëflante jinne waaw ndax jot naa xam ci moom aslëf rek waaye yenn kumpa yi moom ñuy njabar souvent ñoo ci faral di addu loolu nga xoolee ne ay sëriñ lañ diine moo leen ñor alors que ni daan nañ def lu ci bokkul loo xam ni mbirum kumpa ku koy wax rek sab sëriñ moom man mënuma ci am yaakaar dëgg fa kon nag kuy dem àjjana ku dul dem sëñ Asan Salaama ku dul sëñ Asan Salaama ci yam xamuñ ci dara la njott lañ mën a am bu rafet ni kii moom am nañ njott bu rafet ci moom ngir keem ni mu gëmee woon yàlla ak ni mu daal di jaamu yàlla topp yonent bi sallallahu alayhi wasallam ay kantaar doog
am njott rek lañ ci mën a doxee waaye du dogg moom ku koy def ci nit naan kii mu ngi àjjana mu ngi safar yow fan nga ne yow mi wax loolu est ce que xam nga fi nga jëm xamoo ci dara xamoo sax fi nga jëm xamoo sax fooy deewee xamoo sax ban heure ngay faatu xamoo sax ci lu lay fekk ban anam xamoo sax yow boo faatoo ndax dinañ la sang wala dinañ la sang lu tax duñ def dénkaane ne man de suma faatoo lii mooy am sama dëjëg lale duñ ko wax de seen mbiru bopp duñ ko wax dara mais nga bëgg occupé wu mbiru nit ñi nag loolu waaw loolu moom njuumte féetee ko kaw kon li njuumte la boo xam ni góor gi wax na ko mu des yeneen kàddu yuñ ci toftal ñaareelu kàddu gi mu yëkkatiwaat ci bu dikkee boo xam ne da doon jaaloo mu ñëw gaare otom ne ko yow de am na bàkkaar booy def boo xamante ni jéng safar yaa ngi di sa tànk man nag sëñ Assane Salam moom bu fekkee yi wér ne bàyyi ko ci moom xam naa fi tam dëgër nag am na ko yàlla jéggal ay njumte ndax xool nit naan ko mu ngi dem àjjana wala mu ngi safara loolu moom dëgër fit féete ko kaw yonent bi alayhi salaatu salaam dañ ne inna ahadakum la ya'malu amalu ahlul janna hatta ma yakunu baynahu wa baynaha illa ziraa fa yasbiqu alayhi alkitab fa ya'malu amalu ahlun naar fa yadxuluha nee na kenn ci yéen dina jëf-jëfi waa àjjana ba fanami mujj mu jëf-jëfi waa safara dee jëm safara kenn inna ahadakum la ya'malu amalu ahlun naar hatta ma yakunu baynahu wa baynaha illa ziraa fa yasbiqu alayhi alkitab fa ya'malu amalu ahlul janna fa yadxuluha nee na kenn ci yéen dina nekk ci jëf yi bon jëf yooyu lay yóbbu safara moo xam njaaloo tooñ bokkaale bidaa ba fanami mujj mu jëf-jëfi waa àjjana tuub dem àjjana xool nit ki naa ko dangay njaaloo loolu kan moo ko xamal jëflanteeg ay jinne moo ko mën amoo benn information dëkkoo ci dëkk ba xool benn bu déwén ne ma dangay njaaloo jinne mën na la koo xabaare wax la ne kii lii lay def lu mën a nekk la njaaloo ñeenti nit yi jógee ci bërëb yu bokkul ñoo ko mën a seede mais benn nit sax mënu koo seede loolu njuumte la benn nit nga xool ñëw ne ko yow dangay njaaloo loolu ku ko def ci islam dinañ la caw 80 yar bu fekkee ñaar ngeen wax ko dinañ leen caw fii ak matoo leen ñeent kon islam dafa bëri sutura te di suturaal jaam yi ci ñuy jëf te baaxul léegi nga xool nit ñoo dangay dem safara sa jéng yaa ngi ndax bàkkaar bi muy def moom baaxul bu ci nekkee ba dee ci te tuubu ko yàlla mën na koo jégal mën na koo tàbbi safara pour raxas ko bu fekkee jullit mën na koo jégal tamit ndax kooku xamoo beneen bi mooy bàyyi ko boo ñëwee ma wax la li ngay def déet moom kay moom pour yàlla jégal la nekkul yaa koy wax li muy def nee ko bàyyi ko rëccu ko après nag yàlla ji mais amul beneen secret du wér bi muy def du ay dog yoo ko jox du ñaan bu muy ñaan da naan ko li ngay def nii bàyyi ko innahu faaxishatan wa saa sabila la yàlla bàkkaar bu ñaaw la te bon te salte bàyyi ko te tuub ko rëccu ko jéggalu borom ndax innahu huwa alghafuru rahim waaw qul yaa ibaadiya alladina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah inna allaha yaghfiru dunuba jamian innahu huwa alghafuru rahim yàlla bàkkaar yëpp lay jéggaale bokkaale sax boo ko faatuwaalewul boo ko tuubee ci ba ngay dund yàlla da la koy jéggal kon loolu tamit moom fi du dëgër la yow safara nga jëm ak àjjana loolu nit du ci dogg yonent bi mës ngeen xool nit kum ne kii safara nga jëm loolu bu koy wax day fekk mu am ci ay yàlla xabaare ko ñii àjjana lañ jëm yàlla koy wax ndax yàlla xam na jaam xam na seen démb xam seen tey ak seen ëllëg yàlla moom nag mooy xabaare yonent bi ñii ñoom laa garanti àjjana ñii ñooy dem àjjana ñii ñooy dem safara dinañ dem ba axiru zaman lii wag lii dina am leew ak lee dina am nit ñi dinañ toll fi loolu yonent bi salaam bu koy wax yàlla koo xabaare ndax wa maa yantiqu anil hawaa in huwa illaa wahyun yuuhaa yàlla koy xabaare du wax ci teeg ba kanam gars yi nag des fois dañuy toog seen kilim yi sedd ñu am dépense 1 mois bu ñu réservé seen maanaam seen mbir yi di dox ñu toog di wax lu leen saf te ku ci wedd ñu ne la maanuwoo wala da ngay dingat mag ñi da ngaa bañ mag ñi toog sa salon nit ñi wër da nga naan diw sàngam ba mu demee ci benn dëkk dafaa gis benn waaye na ko yow ñu ngi jéngi safara sa mu ngi nii sama kanam ngir benn bàkkaar booy def yooyu ci lu dëgër la rek ak sañ-sañ ak di jëflanteeg ay jinne waaye du xam-xam kumpa loolu yàlla yonent bi sallallahu alayhi wasallam mi xamul kumpa yàlla da ko doon xamal yenn yi rek yeneen yi mu réere te loolu am nañ ci ay texte ak i xadiis ak xew-xew yu firnde ni yonent bi sallallahu alayhi wasallam xamul kumpa yàllaa koy xamal la beneen bi mu ne alaaj Ibu Saaxo salaatu tasbih da ko doon def ba yàlla fayee ko ay kër ci àjjana loolu moom wax dëgg fa yàlla kalam faare salaatu tasbih ay bidaa la boo xam ne nit ñee ko tuuma yonent bi waaye yonent bee ko jox Ibnu Abbas dara wéru ci bidaa noo koy jaamoo yàlla di ci am payoor ëllëg ba ci am àjjana bidaa di réer kullu bidaatin dalaala bépp innovation ci diine ci jaamu yàlla réer la bépp la wax
amul exception kii ñëw naan la di garaawal ak di jéem a xëcc ko taaweeg di jéem a orienté di xelloo ko di magum ak di la indil ay textes yoo xam ni bokkul sax ak li ñuy wax noonu la ñuy def des fois dañuy indi benn texte di ko jéem a dëppaleeg li ñuy wax alors que ni comme penko sow wala boo xam-xam usul yi dañuy wax chariatul asl la tastalzim chariatul was waaw jël mbir boo xam ne dafa am cosaan lii mooy àtte nga dem ba ci jamono indi melokaan naan non melokaan bii nag waaw lii boo tuddee yàlla nii nag boo ko defee nii nag ñun waxuñu loolu li cosaan bi lañ la wax gisa ndox bu jugee ci montagne di wàcc dëkk bu mu romb mun na fa am couleur ndax bu rombee dëkk boo xam ne dañoo am okur ndox bi day xonk bu rombee dëkk boo xam ne ban la mu ñuul ndox bi day ñuul léegi ñoom bu ñu werante kii naan ndox bi daa ñuul kii naan ko daa bula ndax ndox day déterminer ci environnement bu mu nekk da koy soppi léegi nag lii xuloo nañ ko delloo ci ñoom waxtaan ba fi ndox ba di balee dinañ xam ne fii ndox bi couleur bii la yor waaye yoon yi mu jaar moo tax couleur yi soppeeku waaye aslu ndox bi mooy ndox bi fii dafa weex lim jaar ci yoon bu xonk moo ndox bu xonk yoon bu ñuul ak yoon bu mënti jaar léegi boo loolay fa in tanazatum fi shay'in farudduhu ila allahi wa rasul boo wutee nit ki ci dara delloo ko ci yàlla ak yonent mooy source bu mag bi bu ko defee dina leen àtte waaye ku nekk bu delloo sa maam ak sa orientation famille ku nekk yor say mbiru bopp di su boobaa man boo yóbbee say maam ma indi samay maam rek fu mu mujj du mujj fenn say maam duñu mës a gën samay maam du mës a am ci kaw suuf yeneen kàddu yi mu topp nee na am na ku ñu wax sëñ jugaloo ku ko ziyaare ci yor ci altine ci bàmmeelam yaay mel ne ku jox yonent bi loxo nga ne yow ay waxu jaaxaan la yoo xam ne ñiy déglu sax xam ne kii ay waxu jaaxaan lay wax mu ne waat boo demee ci laaya bi seen naay saa wax ba ni moom fekkee daa zootu Badar ak sëñ Fall Badar moom xanaa kon léegi lim bi daa ëpp 114 su ma juumul kon kay seen naay saa du yeneen ab saxaaba la beneen bi xaw ma sëñ Tuubaa ba mu décédé daa am ku malaaka yi yennu indi ko pour mu jullee ko fekkee jullee ay jaaxaan daa baaxul nag quoi wallaa la fekk kàddu yi da ngay dégg sa xol di jeex tàkk am ñu ko gëm ne gisoo ñuy fitas na allahu akbar taal seen i caméra kii di wax ay xuraafaat ay kàddu xaw ma kàddu kéeféer la xaw ma kàddu la waaye daal du kàddu yu jub du lu islam reconnaître te képp ko dégg nga xam ne lii ay wax jaaxaan la toog sa bërëb mu sedd rek ngay wax lu la saf di wax ci loo xam ne ku la ci laajoon ay lay nga indil ko ay problème lii nan la nit boo ko bëggoon défendre nga ne ko lii foo ko li ngay wax ni foo ko teg lu mu lay wax diw nee na kasuratu xiila wa qaala diw nee na kii nee na kee nee na loolu du diine sëñ bi caaxaan baaxul mag buy wax lu dul dëgg du neex a wet boo ko defee rek yow la ñuy dut baaraam mais toog di wax loo xam dara amu ci dara vidéo bi boo ko déggalee ci njëlbeen ba mu jeex amul lenn du ci dëgg lenn du ci dëgg am ñoom nag du neex a dégg boo waxee ñu ne kàddu yi àndul ak yar te yàlla xam ne li mu wax dara du ci dëgg yàlla xam na ko kii mu ngi àjjana ak safara dara leeru ko ci moom sëñ boobu yàlla na ko yàlla yërëm bu fekkee kàddu yi kàddu kii day njaaloo di safara rek ay jotanga ma ngi sama kanam ak dara leeru ko ci bu fekkee ay kàddam loolu nekkul am kii saxaaba la woon nag daa nekk Badar ak seen diw ak ay caaxaan la rek ba Sénégal nga te ñu naan benn sëriñ dama fekkoon xaswatu Badar xanaa kon moom moo nekkoon kan ci saxaaba ak ban position la tax ak lu ko indiwaat ba mu amaat saxaaba nga ñëw ba tudd saxaaba juraat ay waxit daf yooyu dafa war a jeex Sénégal quoi yow saxaaba nga woon ànd na yeneen bi ngay sàggan ba ñëwaat ci Sénégal fii ñu lay juraat wallaahi musta'an ay malaaka ñoo la yëkkati pour nga dem fekkee ji julli malaaka ban malaaka la kan moo jiite woon malaaka